Salaam alaykoum mbokk téléspectateurs yi ñuy sétan saas ne seen i émission ñu nag yéen seen rubrique Bernard ma leen di wax nag namoon naa leen lool nag tey nag seen rubrique Bernard lu mu leen indil mooy farsi tay farsi tay nag boo ko déggee mooy jën lay doon mais jën bi dañ koy tay pour nga togg farsi tay nag da ngay soxla jën bu ñu wal di nga soxla soble pomme de terre di nga soxla kaani laaj di nga soxla aussi poobar moutarde ak vinaigre ak diwlin di nga soxla aussi salade tomate fraîche concombre kaani salade pour sa orne farsi jën nag cherul pour li nga xam ne nii da nga koy frais loo yor rek daanaka mën nga ko togg te togg boo xam ne la neex na silwise na neex na taaj aussi du ma def la lul dëbb nag sama jën jublu ci tay bi ñu xool na la ñuy toggee farsi tay. Waa mbokk yi ñuy seetaan ba tey gis ngeen noonu nag ginnaaw ba ma jëlee sama kaani sama poobar sama laaj ak sama roof ndax farsi jën day am roof ak sama kaani salade ak sama kaani xeeñ ba ma ko dëbbee ba mokk gis ngeen ma def ci sama jën dubbaale ko ba mu jaxasoo sànni si sama xorom gis ngeen nag ma def ci farine farine bi ma fi des nag pour mu dëgëral ko tuuti rek loolu tax ma laaj ci farine boo amul farine it mën ngaa jël mburu bu wow xooj ko bi ma paree noonu gis ngeen ma def ko ci indi bi daa di koy tay dama koy tay ba mu suus boo koy def ci indi bi da nga koo war a teg bu baax maasale ko te mu bañ a yaraax nga xam ne boo koy dagg dina fees tuuti du teref ba ëpp moo tax ma tay ko noonu gis ngeen ne ma ko tayee du ma def rek dul dëbb nag sama kaani poobar laaj rek ak sama kaani salaat daal di mariné sama soble mu daal di dee en attendant indi bi suus ma saaf sama pomme de terre saaf samay jën. Waa gis ngeen mbokk yi ba tey rek ñu ànd ak yéen rek seen togg farsi tay gis ngeen ginnaaw noonu ba ma tayee sama jonish jël naa sama dëbb sama nokkos mariné sama soble ndax mu dee léegi nag du ma def rek lu gestu sama cin rek xool ndax sama tay bi ma suus tayoon jën yi ndax suus na ndax. noonu sama indee suus na du ma def lul teggi ko teg sama marmite def ci diwlin pour saaf sama pomme de terre en attendant nag ngeen xool ma tranche samay jën teg ko ci plateau bi su ma teggee pomme de terre bi rek jëni laay saaf togg sama soble.
demal rek demal rek ki gis ngeen nonu ginnaw bama tayé samay jeun bamu sous gis ngeen nonu ma tranché ko def ko samay tranche yu carré gis ngeen ma saaf sama pomme de terre bama saafé sama pomme de terre paré jeun yoy ma tranché won mom ngeen gis ni makoy saaf ñëk na duggal ba séppi ba duggalat duma def na loolu suma saafé ba paré rek toggu sama sauce bi mu wara andal sauce bi nga xamni mario mariné won nako dal def rek sama touti salade mu dal di koy accompagner rek ma dal di rek yak ngeen mbokk ñi sétan sa su ne rek seen émission ñun ak yeen seen rubrique berne gis ngeen sank ba tey maa ngi nekk ak yeen ci waañ bi di togg sama farce tey gis ngeen commencement ba fin ni ma ànd ak yeen ba togg ko ba yekk ko gis ngeen noonu ma déressé sama plat def sama salade tomate fâchée pom-pombe ak sama kaani salade ndax xam nga order bi moom lekk boo gis daanaka mën na ànd ak moom ndaxte moo war a jiitu ci sa biir
ginnaw ba paré def na sama sauce def sama farce tay def sama pomme de terre orné non sama plat ba tek ko li nak ma len présenter tay moy farce tay té togg ko yom na gis ngeen ma nekké ci wañ bi won na len étape par étape kon nak mbokk té spectateur yi ñi sétan sa su né duma def rek lool rek ñu and ak yeen lek ko mu reiss ak jam ak salam.